bi ngeen déggee ne Farba génn na laaju leen de lan lañ ko wax ci biir déedéet laaju leen loolu de ci seen groupe WhatsApp bi da ngeen doon zibilé di yuuxu ne xamoon naa ko ngeen di ñii di làkk olof ñii di làkk pulaar xamoon naa ko Farba kenn du ko toppee dara toppee wuñ ko dara génn na ñibbi na këram au lieu ngeen ne laajte bi mu demee lan lañ ko wax ak convocation bi lan moo waraloon convocation bi mais da ngeen di xeex te ki ngeen di xeexal ñi ngeen di xeexal yéen état ngeen di xeexal léegi état kuy xeex ak moom ak koo mënti doon ci àdduna da ngay teg ay pion comme damier la bu tegee jëm boor bi nga teggi jëm boor bële moo tax nee naa leen yéen ak Ousmane Sonko su ngeen xam nga 2050 la leen woo soxna Wuli Malaysia mais su ngeen moytuwul à vie parce que ki ngeen di xeexal xamul leen ko dama leen di dimbali Ousmane Sonko bi muy xeex ak Macky Sall xam na ne xeex bii nii ma bëgg a xeex ak Macky Sall su ma ko xeexee moom biir Dakar kese dina métti ci man léegi damay wax ñi ci raison yi ñu bàyyi di ñëw Dakar ba Touba Mbacké bi nga xamante ni xeex boobu noonu mosu faa am na fa yaa ngi doon dégg sax ay nit ci la saytaane yi doon jaaree naan ay dañoo taal ay pono ci biir jumaa jeeg nangam na loolu ay waxu ko doon yàq la rek Ousmane Sonko mu ne fépp ci biir Sénégal laa wax am bu leen bàyyi fenn na xeex bi déclenché fépp ci biir réew mi noonu la ñuy xeexee léeg-léeg tamit 5 heures ci ngoon laay taal 5 heures Sénégal parce que fii damay am 2 heures ci ngoon voilà léegi ñu tapoté live bi mu ngi wàcc léegi ma ne démb waxoon naa leen fi ne leen yenn télé yi ak yenn rajo yi dañuy def semblant nii rek man ba àddina di tukki duñ ànd ak gouvernement bi fi nekk dafa am ay nit ñoo xamante ni loolu ñoom comme man ma jox leen man comme man Macky Sall ak lu mënti def ci àddina duma ànd ak moom ci politique léegi ñooñu noonu lañ mel ci Ousmane Sonko am na télé yoo xam ne ak rajo yoo xam ne ci biir réew mi nii ak même bu gouvernement bi di def lu baax da ngay gis ñu def ay ñu génn démb xoolal bi rapport bi génnee ñoom ñëpp journal yi yëpp di yuuxu mu ndaraa yow tey ngay mujj commentaire ci sama live dégg nga maa ngi nii di la bloqué live bi dootoo ko gisati dama lay mité ba pare bloqué la dégg nga aywa yow doo sax seetaan démb xam nga waxoon naa leen ne leen am na fi ay télé ak ay rajo yoo xam ne ci réew mi ba àddina du tukki vraiment maa lay siyaar bro mais man yow keroog ñëw naa sa live mais dama fekk yaakaar naa est-ce que génnoo boobu yaa ngi live yaa ngi tafoon sénateur mbaam boobu noonu mais def naa fa demande bu yàgg sax après xam naa da ngaa jàpp parce que grand sagesse laa fa fekk ak alxalifa Moustapha maa lay ziar Moustapha Niang merci beaucoup sagesse laa fa fekkoon ak alxalifa mais maa ngi bëggoon yéeg boobu xam naa da ngaa jàppoon nag léegi ma ne merci Moustapha waaw kay noonu lay demee non ñëw ñoo far loolu du dara non yii Pape Tall bu la ci dara métti man li ma bloqué ak a bari wóop àddina yàllaa ko moom léegi ma ne am na télé yu nekk ci réew mi ak rajo yi xool leen démb rek waxoon naa leen ko xool leen démb journal yi télé yi bi ñu génnee lan la ñuy toog waaw salaam ziar naa la Ros waaw Macky Sall catastrophe nangam xoolal bi waa APR génnee démb def xaw ma conférence de presse la xaw ma nday dikke la xaw ma tuuru famille la xaw ma sabaru tàkkusaan nañu organiser xaw ma lu ñu organiser xaw ma dëj parce que seen affaire bi démb
ami bu Sonko maa lay ziar indiscipline maa lay ziar bu baax a baax maa ngi ziar ñëpp seen affaire bi démb soo xoolee seen xar kanam yi rek loolu dinaa ci ñëw mais dafa am lu ma bëgg a wax rek mooy maanaam démb soo seetloo journal yu bari dañoo génn mel ni kuy dal ci kaw Macky Sall merci Moustapha Niang ma ni dama lay bëggee koy bëggee da lay bëggee jàmm ci yow ju baree bari maa ngi lay jox sa wàccuwaay waa amul solo dinaa leen ko may garaaw kër gi seen kër la yéen a ko moom waaw léegi démb gis wax naa leen ne leen xool leen ci télé yi rek ak journal yi tey lay gën a pire nag tey ci guddi gi incha allahu rabbi xam nga tey la àjjuma Sénégal moom na ma yàlla jégal àjjuma waaw fi ma démb ñoom ñëpp a dal ci kaw gouvernement Ousmane ak kii Macky Sall bi démb mais tey soo gisaatee tey chroniqueurs yi ñenn ñi demal TFM nga déglu tey ci suba gi Père Malick Thiandoum ma ngay tagg Aïssata Tall Sall mu ngay tagg Pape Malick Ndour nee na Pape Malick Ndour dafa économiste la mais dafa défendre ay xawma lan ak lan maa ngi lay siyaar Cheki kon dama lay won xam nga lu tax ma lay wax Fima démb dama leen waxoon ne leen tey le vendredi ajjuma demal nga seetaan jàkkaarloo ak yenn xawma ndumbe laan la kër dofi di nga ci gis ku jóg ne day dal ci kaw gouvernement bi mais ci commencement bi dana jéem a dal ci gouvernement Macky Sall laay wax dina wax waaw lii dafa yéeme dafa def nii mais après ci fin bi di nga gis mu ëmb ci mel ni kuy dal ci kaw ne mel ni rapport bi fi am Ousmane Sonko moo ko commandé ñoom parce que doo déggee Malick Thiandoum mu ngi naan Aïssata Tall Sall nee na rapport bi génn amul ay signature rek ay waxu dof quoi amul signature rek amul lii xawma amul lee problème yaa ngi ci def nañ lii ñee génn nañ ñee def nañ lii ñooñu laa wax naka la nit ñooñu déggoo li ma la wax xanaa naka la nit di mën a ñëwee dóor alali sénégalais yi nga toog ci ay télé ay rajo nga leen di waxal yow nga leen di waxal sax pour jéem a leen defaral nga dégg ñu ne la ay building ci biir réew mi ay building yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom ñu jël ko jaay ko ba pare démb nga dégg kiriku mu ne état moo doon jaay état moo doon jaay état ñoom dañoo organiser benn société seen biir état mooy jaay état kooku beneen état bi di luye état bi beneen état bi di ko fay luyaas léegi damay laajte foofu lan moo fa xew Fima tabax na këram ba pare jël kër gi jaay ko Pam Ndongo nekk ci biir kër gi Fima retourné waat luye waat ko Pam Ndongo wut retourné waat luye waat ko Fima pare nekk ci biir kër gi di fay luyaas est-ce que loolu xel mun na ko nangu damay laajte rek loolu kan moo koy défendre ci biir réew mi nan la ko nit mënee défendre te réew mi man dama yaakaaroon ne ñëpp mën nañ wax ñëpp nag ba mu des APR Benno Bokk Yaakaar man wax naa leen fii invité wu ma leen ci sama live pour ngeen di xaste wala ngeen di saaga ku ñëw nag bëgg a déglu toogal nga déglu man damay xool fenêtre bi nii gis ci ay nit ñoo xam ne maa ngi ñoom bokkuñu fu ñu daje ci ay live day métti mais ñoom dañuy toog ñëw déglu bu ñu li ñu déglu li ñuy wax li may wax bu leen intéressé wul ñu génn dem seen yoon mais fii ku fi commentaire bu négatif wala nga saaga fi dama lay bloqué sama live dootoo ko gisati te man yàlla def na doo dematuma ci seen live suñu toogee di waxtaan rek ci live Pape suñu toogee man ak yéen ngeen fekk ma ci live rek ci live Pape Gilla lay doon wala Sofia ñaari live yi wala Bilal nationaliste réew bu nekk ci bu nekkoon ci réew mu am nekk xamante ni réew mu jaar yoon la Pape Malick Ndour dina toog ci benn naan day toog ci ay conférence de presse di wax Pape Malick Ndour laa wax yow ñu jox la jeunesse bi ne la ti jeunesse baa ngi noonu jàppale leen Pape Malick Ndour lan la doon def
jël ay nit di ne daf leen nit ñii mu neen xaw ma ay maddaki tolok yi xaw ma lan ak lan ak lan jël ay nit di leen jox 80 000 francs ñu tëdd seen kër yi xëy ñu gontuñu xaalis bi ngeen di wër nii nañ ko seet ci seen biir ñoom kooku mooy ñëwaat toog sénégalais yi toog muy wax lu dugg ci nopp sénégalais yi kooku loolu mun na nekk te yàlla mooy àtte doomu aadama yi yàlla yéen a doon wax yéen a doon wax ex Pastef tey ex APR la ñuy wax existé tu leen seen carcasse yi ñoo ngi toog rek seen jëmm yi mais yéen ci seen bopp existé tu leen loolu ngeen ñu yéene woon te olof mu ne yéene néeg la borom moo ciy fanaan moo tax lu waay di yéene doomu aadama na doon lu baax yéene néeg la borom moo ciy fanaan moo tax ku yéene ak ku mënti doon soo yéene nit ki yéene ko lu baax parce que loo ko def rek ci sa kaw lay wuññeekuwaat leena maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax li ngeen doon def ci suñu kaw yépp tey seen kaw la këpp li ngeen ñu yéene woon yépp ci seen kaw la këpp lépp lu ngeen ñu yéene woon yàlla def na yéene boobu noonu ci seen kaw la këpp tey xoolal rek démb xoolal dangay xool démb vidéo bi mu ngi sama biir compte man Farba dama ko jël spécial problème mu Farba moom laay tëjee mais damaa bëgg a wax ci ñeneen ñi rek après may soog a ñëw ci Farba ci kanam tuuti la parce que même seen groupe WhatsApp yi biñ ne Farba génn na moo ngi ñibbi audio yi ngeen fa doon dugal billaahi wallahi talaahi jot naa ci maa ngi mu ngi ak man loolu nag après laa ciy ñëw la ngeen ci doon wax yépp xam naa ki ma ko jox sax ku dem moom fii toog di seen biir groupe WhatsApp bi sax am nañ fa ay nit yàlla xam na ko te loolu waxoon naa leen ko depuis départ bi ngeen ko tijjee mais loolu après problème mu Farba dama ci ñëw après benn ci ñeneen ñi laay ñëw ngeen toog mel ni réew mi seen réew la lu leen neex ngeen def ku ci gën a beew sa morom nga ne kii la Pape Malick Ndour du ñu fàtte mukk ci àddina bi ngay taxaw cité kër góor gi naan Ousmane Sonko bu dof loo dañuy dem dugg këram donn ay jabaram te yéenay osé taxaw ngeen ne da ngeen di wax nit ñi lu ñu mën a dégg loolu dafa mën nekk amatu leen boobu poids te tey problème bi mooy am ngeen xaalis bu ngeen fay mais problème bi mooy ki ngeen di fay est-ce que dina nangu ngeen fay ko pour sacrifier ko waxin la déggin la laaj am ngeen xaalis bu ngeen fayee ay nit pour mobiliser leen pour ngeen dem xeexi mais est-ce que ñi ngeen di fay ñooñu dinañ nangu pour ngeen fay leen pour sacrifier seen dund question la dimbali leen ma ci ngeen tontu ma amul saaga amul wax bu ñaaw Naara Ousmane maa ngi lay nuyu maa lay ziar ñëpp ñi nekk ci panel bi ñi dugg nuyoo yëpp maa leen jox seen wàccuwaay dama ne am ngeen xaalis bu ngeen fayee ay nit pour ñu mobiliser leen mais dama leen di laaj ndax est-ce que ñi ngeen di fay dinañ nangu pour ngeen sacrifier leen ñoom question la de non duñu ay tapet de mbër yi fi nekkoon doon leen wàccal ci terrain bi nervi yi fi nekkoon doon leen wàccal ci terrain bi ba léegi ñoo ngi existé ñooñu ñu ngi fi pourquoi mun ñoo récupérer waat ñooñu loolu question la loolu laay laajte nag parce que dañuy bañ ngeen def leen ni booy ni Barthélemy Dias def booyam yi Barta yi noonu biñ ko waxee demal nga dem campagne dafa jël ay nit jox leen ay jaas yi jox leen lépp ana ñooñu yàq na seen àdduna kenn ki gaañu na yàlla ko yàlla yërëm yàlla xaaree ko àjjana ana ñeneen ñi ñoo ngi ci kaso ba Dieng maa lay ziar
léegi booy yi tamit xam nañ ne justice bi fi nekkoon ak bii du benn. Macky Sall mi fi daan nekk di leen protéger xam nañ ne nekkatu fi mais pourtant seen gang yooyu ba léegi ñoo ngi exister ñoo ngi fi. duma tudd benn quartier ci réew mi nag mais ñi leen doon defal sale boulot nervi yi leen doon defal lu bon ñoo ngi fi ba léegi nii mais pourquoi mënuñu génn topp seen ginnaaw yéen loolu mooy question bi te pourtant yéen am ngeen xaalis de. Abdou Mbacke maa lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax pourquoi mënatu leen woo ñooñu bañ uy si leen lan moo tax parce que ñooñu xam nañ ne kenn du leen sacrifier te yéen heure bu ngeen di dem ci combat da ngeen di wane ay signes faibles yéen da ngeen a neex a xeexal parce que da ngeen di jiital doole te du ngeen ci boole xel. démb dégg naa ko ci seen biir wax. bi journaliste yi ñëwee am na ku ñu doon laaj ñu naan Farba dafa wéet ci xeex bi même bu ngeen wéetee warul leen a woote loolu waru leen koo wone parce que loolu signe faible la ñun biñ doon xeex ak yéen dafa am fu ñu jaar bi ñuy xeex ak yéen dafa am fu ñu jaar Mbay maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax non Fima gis nga booy dem ci combat ak bu mu mënti doon xam nga dañuy wax naan Moussa Ngom moo ko woy yaakaar naa suma juumul Moussa Ngom la mu naan ci sa métier ci ngay doon mbër ci sa métier nit ki métier boo mënti nekk wala combat boo mën a dugg ci sa àdduna loolu nag ci ngay doon mbër ci nga war a wone lan nga war a doon yow mais dugg naa ci xeex rek dama cee dugg pour nii rek déedéet dama cee dugg pour am résultat damay jàng pour am ay résultat damay jàng pour ëllëg ma doon dara damay liggéey waaye damay liggéey dafa am lu tax may liggéey parce que ku bañ a yalwaan da ngay liggéey loo lekk damay xeex mais xeex bi fii la jëm damay xeexal nit waaye war naa cee gis résultat lan lay indi chaque jour ma wax leen ko ñun bi ñuy xeexal Ousmane Sonko dañ ne ko dañoo bëgg projet bi nga yor nga dugalul ñu ko palais mu nekk njiit nekk ci kanam di joxe ay stratégie mais yéen da ngeen ànd ak Farba da ngeen war a jàppale Farba da ngeen di xeexal Farba mais amul dara benn bagage bu ngeen teg Baye maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax amul leen benn bagage bu ngeen teg même ci seen panel yi amul leen benn stratégie bu ngeen teg pour mën a am dara ziar naa la ko pourtant lii may wax nii ndimbal la pour yéen démb bi ngeen déggee ne Farba génn na laaju leen de lan lañ ko wax ci biir déedéet laaju leen loolu de ci seen groupe WhatsApp bi da ngeen doon zibilé di yuuxu ne xamoon naa ko ngeen di ñii di làkk olof ñii di làkk pulaar xamoon naa ko Farba kenn du ko toppee dara toppee wuñ ko dara génn na ñibbi na këram au lieu ngeen ne laajte bi mu demee lan lañ ko wax ak convocation bi lan moo waraloon convocation bi mais da ngeen di xeex te ki ngeen di xeexal ñi ngeen di xeexal yéen état ngeen di xeexal léegi état kuy xeex ak moom ak koo mënti doon ci àdduna da ngay teg ay pion comme damier la bu tegee jëm boor bi nga teggi jëm boor bële moo tax nee naa leen yéen ak Ousmane Sonko su ngeen xam nga 2050 la leen woo soxna wuy Malaysia mais su ngeen moytuwul à vie parce que ki ngeen di xeexal xamul leen ko dama leen di dimbali Ousmane Sonko bi muy xeex ak Macky Sall xam na ne xeex bii nii ma bëgg a xeex ak Macky Sall su ma ko xeexee moom biir Dakar kese dina métti ci man léegi damay wax ñi ci raison yi ñu bàyyi di ñëw Dakar ba Touba Mbacké bi nga xamante ni xeex boobu noonu mus faa am na fa yaa ngi doon dégg sax ay nit ci la saytaane yi doon jaaree naan ay dañoo taal ay pono ci biir jumaa jeeg nangam na loolu ay waxu ko doon yàq la rek
Ousmane Sonko mu ne fépp ci biir Sénégal laa wax am bu leen bàyyi fenn na xeex bi déclenché fépp ci biir réew mi noonu la ñuy xeexee su ko defee réew mi day nekk ci problème boo xamante ni yow doo bëgg lu dul génn ci Macky Sall génn ci coow li rek la bëggoon mais nag sant yàlla gis ngeen bor yi fi nekk nii li ko fi bàyyi maa ngi ñëwaat ci Farba Ngom de pare guma ci parce que li ma ci dégg démb yëpp dinaa ci wax sama xalaat gis ngeen bor yi nekk ci réew mi yëpp patriote yi yéen laay waxal waa merci beaucoup Sénégal tapoteel ma dégg nga ana nga génn naa live bi ndekete xaaral Fima def na liggéey bi yàgg na Fima dimbali ma rek tey li ma bëgg a wax dafa maa ñor trop merci gis ngeen bor yi nekk ci réew mi nii bor yu métti yi ngeen di gis diggante 2019 ba 2024 mun naa leen wax ku ko indi kan ma waral bor yu métti yi Ousmane Sonko mi ngeen di gis moo waral bor yi man Pape Ndongo maa ko wax su ngeen ma laajee lu tax nag dinaa ko wax bor yu métti yi ci réew mii nii Ousmane Sonko moo ko waral nan la ko waralee xeex ak moom merci beaucoup jërëjëf nee na comment jërë ngeen jëf yéen ñëpp yàlla defal leen jàmm déglu leen bu baax li may wax ku ci nekk mën nga ci indi sa xalaat Macky Sall dafa préparé woon ne day def 3e mandat 2e mandat bi soxlawu ci woon dara lu dul xam ne kan moo ko war a xañ ci àddinaam pour mu def 3e mandat benn nit la muy Ousmane Sonko Madiambal Diagne déglu leen ko bind na ko wax na ko nee na bi ñu génnee élection 2019 ci la wax ne sëñ dem waxtaan ak ay kilifa jarul may tudd fii ay kilifa mais ba naa ko wax rek sax mu leer sëñ Bass Abdou Khadir mu ne ko Ousmane Sonko mii suñ ko arrêté wul fii ak 2024 soo moytuwul dina jël réew mi te su fi jëlee réew mi màggal yi gàmmu yi lépp lu fiy nekk ci mbiru diine même tàndbeer yi ci biir réew mi lépp lay arrêté boobu ñoom kon xamoon nañ ne 2019 buñ ko génnee Ousmane Sonko bu ñu jëmee 2024 day jël réew mi ñu ne nag kii il faut ñu xeex ak moom mais nag duñu xeex ak moom ci baatin dañuy njëkkee ak moom ci zaahir ñu jël alali réew mi yépp dem jënd ay armes déglu leen bu baax li may wax ñu dem jënd ay armes 45 milliards xaw ma jëndee ko ay armes jël ay booy ci réew mi di leen recruter pour bu coow amee ci biir réew mi ñoo ñu wàcc ñu leen di fay ay salaires yoo xam ne xëyuñu gontuñu 80 000 francs par weer Pape Malick Ndour bi doon wax nii di jaay làmmiñ bu rëy moo ko doon def su ko neexee na ma porte plainte dafa mbër toog na ci télé ñëpp di ko dégg ak ay mbër yu dëkk Géejawaay mu ne Pape Malick Ndour ci boppam mi del ma kooku mu gaawu temps amul Pape Malick Ndour ci boppam moo doon fay 80 000 francs booy ñu tëdd xëy ñu gontuñu kon dama leen di wax bor yi ci réew mi lan moo ko indi xeex Ousmane Sonko moo ko indi alali réew mi yëpp jël ko di pasaree kilifa bu ñu yaakaar ne bu ñu demee tuur la xaalis nga wax ci lu ñaaw Ousmane Sonko ñu tuur la ko kilifa bu mu mënti doon xale bu jigéen bu nekk ci télé di wax wala benn chroniqueur bu nekk ci télé di saaga Ousmane Sonko ñu tuur la millions yu dul jeex kon kay xaalis réew mi fan la jëm ci xeex Ousmane Sonko la jógee bor yi métti yi yëpp ci ndodd Ousmane Sonko pour xeex Ousmane Sonko pour bu ñëwaat bu Ousmane Sonko 2024 bu mu bokk waaye bu mu nekk président ci réew mi nan lañ doon def ba jaar fan la ñuy jaar ba xeex Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko du ñëw loolu moo indi lii loolu kese moo indi lii moo tax ma ne leen ñoom
suñu nekkoon ci réew ay Niger wala Mali wala Burkina Faso waa dëkk bi ñooy jóg fekk leen fi ñu nekk di fa def conférence de presse ñu kàccari leen duuma leen ba ñu saw seeni tànk ñu bàyyi leen ñu dem. gor kenn du ko toroxal ñaari yoon mun leen a ñoo rey lekk alali réew mi ba pare toog di ñu jaay làmmiñ bu rëy waaye nag Sénégal gi ñu nekk rupture moo fi am jubal jubanti bii ñun lay gën a lor comme yéen la gën a arrangé sax wallaahi yéen rek la gën a arrangé su fekkoon Macky Sall la da leen di jàpp yéen ñëpp benn par ñëpp lay jàpp man Pape Ndongo yàgg naa leen wax loolu su doon Macky Sall la jour bi ñu faloo bu doon Macky Sall Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñoo falu jour bi ñu faloo du ñu génn réew mi ñoom ñëpp lay jàpp dóor leen ci kaso bi noonu la defoon Karim Wade merci Fima jàpp ko ba pare di dem ay kontam ay Monaco fu nekk ci réew mi mu fay dem di xool lan la Karim am mais bu doon moom la ñëpp lay dajale ba ñu jekk mu dugal leen ci biir kaso bi ba pare te kenn du wax nag mu soog a xool lan la leen di toppee. merci beaucoup El Malick jërëjëf Mariam maa ngi lay siyaar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax maa lay ñaanal jàmm ju bari ñaanal leen ko yéen ñëpp moo tax gis nga sooy xeex ak Ousmane Sonko mii ndimbalu yàlla kese la am maa lay siyaar caat mais gis nga booy xeex ak ay nit yoo xamante ni gëmuñu yàlla ragaluñu yàlla jaral na leen seen alal jaral na leen seeni doom jaral na leen lépp ci àdduna Ablaye Balde maa lay ziar booy xeex ak doomu aadama bu mel noonu dangay am ndimbalu yàlla dëgg billaahi boo ko amul ñu faagaagal Ousmane Sonko na sant yàlla lu mu gën a sant doyul xeex nañ ak moom ci zaahir munuñu ci moom dara ñu dem ak moom ci baatin Pape Gueye ziar naa la ñu dem ak moom ci baatin enregistrement yi ñoo ngi fii sama biir téléphone soo duggee léegi sama compte mu ngi fi ku bokk ci ñoom bëgg Sonko maa lay ziar bu baax a baax jox la sa wàcc waay yéen ñëpp maa leen di ziar maa leen di nuyu maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax enregistré naa nit kooku li mu fiy toog bari na ci live bi fii jaru may tudd turam mais moom xam na bu baax enregistré naa ko fii mu ne Ousmane Sonko ku yàlla may la mu ne indi nañ fi ay sëriñ yoo xamante ni ci biir Afrique lañ leen jëlee indi leen ci Mbuur ci benn tool bu nekk ci yoonu Mbuur bi dugal leen fa pour ñu liggéey Ousmane Sonko pour lan pour mu dee waaye dañoo xamul ne bakkanu doomu aadama nekkul ci loxoy benn mbindeef muy dox ci kaw suuf maa ko wax nag kenn ci yàlla rek la nekk billaahi wallaahi tallaahi li ngeen gis rek ngeen xam mais Ousmane Sonko li mu daj ci àddina pour ñii jóge fi su ngeen ko xamoon ku ñu dem di jëli ay sëriñ ci biir Afrique di def ay fétiche pour nga dee mais ba léegi deewul moo ngi dund de enregistrement yi moo ngi fii sama biir compte ku ci dugg da nga ko fa fekk te kii wax dana man témoin laa ci nañ ma woo kooku tey moo ngi toog fii di wax koo xamante ma ne la nit kese la xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar nañ ko mu jàpp waxuma la ak doomu aadama kon Ousmane Sonko lii mu rëcc nii ba génn ci nii billaahi ndimbalu yàlla rek moo ci am moo tax gis nga yàlla su bëggee jaam bi day wax nit ñi bëggal leen ma kii ak nag moom ci boppam mu ànd ci ak gëm yàlla gu mat sëkk nag yéen a ngi fàttaliku jour bi muy def bi ñu koy laaj bi muy wax naan nit ñaa ngi may wax naan ma Ousmane sa combat dafa commencé di yéeg ci yenn état bi
te da ngaa jàkkaarloo ak nguur il faut nga dem uti beneen nguur bu am doole ñu nekk ci sa ginnaaw comme genre Poutine comme ni waa Niger def waa Mali def ko waa Nigeria def ko dégg nga safurlaa waa Burkina Faso maa ngi jégalu Ousmane ne leen déedéet man ginnaaw yàlla sénégalais yi laa yaakaar te ñoom bu ñu toogee di xoolee ba Macky Sall def li mu bëgg ci man am li mu bëgg ci man kon yéen ci seen bopp yéenay souffrir ana sénégalais yi mu yaakaaroon ginnaaw yàlla ñoo ko dimbali tey bi élection jotee kan moo ko génne kan moo ko jële ci kan moo ko génne Macky Sall génne na ko mais boobu xam na ne mënatu ci dara peuple bi pare nañ def na ay sondage am xam na ne ñii kaso la ñuy génnee dafa da doon gën a ñaaw mu génnee kaso ñoom ñu génnee kaso dugg pale mu ne xaaral ma génne leen moo tax wax naa leen ko defi naa leen ñoom ñëpp booy yi ànd ak APR Benno Bokk Yaakaar ku ci pare rek jël sa bakkan bi joxe ko pour yéen ngeen nekk ci jàmm benn nit bind ko ci commentaire yi amul ci yéen koo ci dégg muy wax mu ne damay xeex waaye man damaa am njaboot booy yi nekk passé bi ñuy xeex waxuma la njaboot de dañoo amoon avenir am na ñoo xam ne ay 16 ans la ñu am maa ngi foofu lay jaaree di masawu suñu sœur princesse mu métti na waaye muñal sa doom jàmbaar la bu daanu ci xare bi yàlla moo ne woon foofu lay daanu waaye tey jii am na fi ay doomu jàmbur yoo xamante ni dañoo dem di sàcc ñu dóor leen ba ñu dee am na fi doomu jàmbur yoo xamante ni dañoo dem di 15 ba seen xol yi wadd ñu dee yow sa doom ci combat boo xamante ni pour Sénégal la woon ci la daanu te incha allahu rabbi justice dina am kon bul métti na nag dëgg la xale bu ndaw la woon mais yàlla dina la jox justice incha allahu rabbi te sénégalais yi tamit bàyyi wuñ la mukk ci àdduna li doon gàcce mooy nga génn ñu ne la sa doom dafa doon jël alali jàmbur rey nañ ko déedéet waaye sa doom da doon xeex ngir réew mi sa doom bokk na ci ñi nga xamante ni ëllëg yàlla xam na ne dinañ leen jàngale ci université yi ci biir réew mi kon bul sëgg mukk ci àddina sa doom da doon xeexal réewam ba ñàkk ci bakkanam moo tax su ma gisee ku bëgg Macky Sall am nga droit bëgg ko de dëgg la de wante ñun alhamdulilahi rabbil alamin lim bëggoon moom amu ko de rey na ba doyal rey na ba doyal dem yoonam mais ñun liñ bëggoon am nañ ko mooy mu génn réew mi moo tax ñoom ñii laay wax xam nga wax naa leen ko sànq kenn ci yéen ku mu jaral nga sacrifier sa dund bi toog bitim réew di saaga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye wala toog bitim réew di leen opposant bu métti ba mu jaral la nga bàyyi say mbokk amul ci yéen kenn parce que ay nitu intérêt ngeen du ngeen ànd mukk ngir yàlla déedéet da ngeen di ànd ngir rokki mi rokki soo ma defalee ma defal la soo ma defalul ma puus la nga jàll yéen pour yéen alali golo ca lex ba loolu ngeen di dund xoolal démb Farba Ngom xoolal démb Farba Ngom Farba bi ngeen xamoon démb ak bërki démb Farba ak bi ngeen xamoon ak xadar bu bari bi Farba bi ngeen xamoon mu mel ne yàlla ngeen jéggal ma mu mel ne yàlla àddina bi yëpp la tënk teg ko ci loxoy Farba Ngom Amadia siyaar naa la ana Farba boobu tey xool leen démb photo bii rek lan ngeen ci jàngee ci àddina lan ngeen ciy jàngatee xool leen photo bi xool leen photo bi bu baax ngeen wax ma lan ngeen ci jàngat ci àddina lii mooy àddina gis nga li pulaar di wax naan xaa yeeso ko laawol wallaahi mooy lii nii xool leen Farba bii ngeen xamoon yéen ñëpp nag bi ngeen xamoon démb ak bërki démb ak Farba bii xool leen ko xel mi nekkatul sax ci conférence de presse bi nekkatu ci bët yi mu ngi xonq cor
parce que démb la jot rapport bi moom jot na ko liñ koy toppee démb la ciy soog a jot coow li muy bëri musu cee jot waaye démb jot na ci ma leen di laaj Farba bi ngeen xamoon ak xadar bi Farba bi taxawoon déclaré ne jeudi dinañ jàpp Ousmane Sonko dóor ko ci kaso bi ak Farba bii ndax benn la wala du benn ay question rek laay laajte àddina moo ngi nii àddina ku mu dogal tubéy rek ngembalang lay xaar ak koo mën a doon nag ci àdduna su la yàlla joxee pouvoir danga ciy def lu baax waaye yàlla jox la pouvoir ngeen nekk ci lu leen neex ngeen nekk ci lu leen neex ngeen nekk ci seen ba daxal ma daa bu dul jeex ci vidéo bi sax ci la gën a leeree xoolal lii ku jaaxle dëgg ci àddunaam mooy def lii parce que démb lay soog a gis moom lan lañ koy toppee démb lay soog a xam lan lañ koy toppee ngeen mel ne yàlla ci biir réew mi jàpp ay teereewu jàmbur lu amul dara ngeen koy nangu tegu leen ko fenn te da ngeen koy jaar ci lu légal da ngeen di dem domaine jaar fi ngeen war a jaar yépp nangu ay kër jàmbur def ci lu leen neex tey mu ngi nii yàllaa ngi nii yàlla xaarul ba suba xaarul ba ginnaaw suba loo ko def ci saasi léegi la lay fay lii mooy àddina yàllaa ko moom moo ngi nii kii moo nekkoon Mborodi bu Fuuta kii moo nekkoon bras droit Macky Sall tey waa APR yëpp dugal nañ la ba nga dugg nga ni rubba nga dugal sa bopp tey yaa ngi nii yow mii yaa doon fal di folli yow mii moom mii moo doon fal di folli kii moo doon fal di folli kii moo nekkoon xaritu Marème Faye Sall kii képp kuy ak foo mën a jógee ci àddina bi soo bëggee gis Macky Sall dañ naan la gisal Farba boo koy gis di gis Macky Sall te ci force lay doon Seydi Ngom ferema boni de ferema boni kenn yàqul sa àddina yaa ko yàqal sa bopp lii nag leçon la pour képp kuy ñëwati ci réew mi nga xam bu baax li ngay def xam bu baax li ngay wax xam bu baax fan ngay teg sa tànk àddina bi yàlla moo ko moom ngeen jàpp sénégalais yi di leen torturer bu ngeen ñu doon rey kese sax doy na mais ngeen ñuy rey ñii ñu leen di sànni ci biir géej gi man dama yaakaar ne est-ce que ñun nekkuñu woon sax ay Colombie ay Afrique bu njëkk ba nga xam ne da ngay gis ay nit ñu rey leen ba seen yax yi ngay gis ci suuf pour man loolu lañ nekkee woon réew bi ñu nekkoon noonu la meloon mafia dëgg mafia 100% moo doon daw ku wax ngeen jàpp ko ku waxul ngeen jàpp ko kër jàmbur ngeen taal am seeni ay nit spécial ñu leen di defal ay sale boulot ku ngeen xam ngeen jël ko yóbbu ko cybercriminalité ñu defal ko mandat d'arrêt bu ñëwee aéroport ñu dóor ko ci kaso bi tey anamu jeex na yàlla rek kay buur yàlla rek a mën li pulaar di wax a yeeso ko laawal wallahi dëgg la Seydi Ngom sa avocat yi démb li nga dégg wax nañ leen ko nee leen dossier bi dinañ leen ko jox waaye bu ci kenn communiqué kenn ci yéen nag maître Doudou Ndoye ku ko xam-xam ne avocat international lan moo tax démb waxu ci lan moo tax démb sa avocat bi ñemewul wax ci dossier bi ndax dañ ko tere dafa am fuñ ko yemloo foofu lay yem yow mii tamit lan moo tax waxatoo ci dossier bi te da ngaa waxoon ne liñ lay toppee wala li ñuy wax dara du ci dëgg lan moo la jaaxal lan moo la jommal waaye fii amul yërmande de patriote yi ñoo dàq gaaw a yërëm doomu aadama patriote yi ñoo gën a ëpp yërmande ci àdduna Cheikh Ahmed Cissé wax na ko xam nga moom sëriñu bandi la moom loo ko mën a bañal am na xel nee na Pastef moom xam na fan la leen di jaar bu leen tooñee
mu ne parce que boo leen tooñee tafal ko sell ki rek nga wax ci moom lu baax du ñu fàtte nag waaye dinañ denc say vaar bis boo waxee lu bon ci Ousmane Sonko ñu génn dalaat sa kaw mais ñun du ñun ñoo lay jàpp wala ñun ñoo lay bàyyi déedéet ñun moomuñu état donte ñooy gouverner bokkuñu ak Macky Sall di jël suñu loxo di ko dugal ci biir justice bi justice mooy def liggéeyam tey jii ñu li gunge woon di yuuxu di coow ñoom ñëpp bi ñëwee ci buntu tribunal bi la ñëm am na ñun ci jàpp am na ñun dóor ay bombe lacrymogène ma gis leen ñoom ñëpp ñuy zibile nag ñëpp ci seen biir groupe WhatsApp bi bàyyi nañ Farba wëpp ndax jàppaluñ ko dara giseewuñ ko dara moo tax bàyyi nañ ko libéré nañ ko Farba démb yëkkatiwul kaddu laa la wax kaddu baat ak tontu amu ko fa dañ ko woo ba mu ñëw rek jox ko dossier bi wax ak ay avocat am fi ñu war a yem ñoom amul conférence de presse amul wax ci justice bi génn di wax ci li nekk ci biir dossier bi amul Farba waxul tontul waxul baat waxul dara bi mu demee ba këram nag xam naa toog ñu liiral ko document bi lépp li ci nekk ay avocat am wax ko ah boo lii nag moo indi lii nii mu nekk ba di xonq cor waaye fii amul sëriñ buy ñaan amul ak koo mën a doon ci àddina amul képp koo ak koo mën a doon nag amul fooy dem nga ñu lay ñaanal pour affaire yi sedd déedéet amu fi de ñun wax man de waxuma la ba léegi yaa jël de waxuma ko de waaye dama ne yoon dina def liggéeyam ci ni mu waree ba ëllëg insha allahu rabbi képp ku ñëwati ci réew mi ak koo mënti doon foo mën a jugee ak maqaama boo am ak kilifa bu la mën a jur ci àdduna bi li ñëpp bokk nga bako fa bul ko jël pourquoi ngay jël loo xamante ni moomoo ko ngeen di créer ay banque Macky Sall mi leen ko doon defloo yëpp daw na dem na yoonam ngeen di créer ay banque yoo xamante ni yéenu neen la seen biir xaalis bi di daw ci biir réew mi mel ni dañoo nekk Colombie xaw ma ci temps Pablo Escobar waaye lépp jeex na moo tax yàlla ak ay ci póotum buur da ngay fóot ba mu waw mu taw ci kawam ba mu tooy xepp te yëre yu tawte kenn du ko sol boo koy sol day xeeñ loolu mooy leen dal yéen ñëpp nag yéen ñëpp dégg naa démb ñoom ci seen groupe WhatsApp bi am na audio yu ma ci jot a dégg ñu ne Farba Ngom bàyyi nañ ko ci pulaar lañ ko doon wax bàyyi nañ ko parce que toppeewuñ ko dara gisewuñ dara ci moom génn leen ñu feete suñu victoire benn nit moo fa ñëw recadrer leen yéen ñëpp ndeysaan ne leen fii bu fi kenn tëgg bu fi kenn fecc bu fi kenn yuuxu Farba dafa ñëw ñu jox ko document bi nga xam ne moom lañ koy toppee moom rek moo leen recadré foofu ne leen nag soo ba ngeen jóg te mu ne waxoon na leen ko moom dafa mer sax parce que nee na waxoon na leen ko bu yàgg mu ne jóg leen jóg jot na moom xam na li tax mu wax loolu lan moo tax mu ne jóg leen jóg jot na nee na leen Farba day wuy jiwaat le 27 kooku moo damm seen moral victoire bi ngeen doon feete yàggul matul sax 10 minutes seen audio yi di dàqe ngeen taxaw nag kaj kooku moo damm seen moral yëpp dafa waroon a bàyyi ngeen zibilé ci biir groupe bi ba ci kanam ndekete yéen a ngi xeex sax mais xamu leen sax li ngeen di xeex nee na leen dafa ñëw Farba waxul tontuwul kenn laaju ko kenn defu ko dara ay avocat am lañ ñëw jox ko li nga xamante ni moom mooy document bi mu dem yoonam bi mu demee nag ba mu lire document bi nag ci zahir ak ci baatin toogaat ci looloo indi lii mu jàpp boppam bi xam naa ne bu moytuwul danaan bone wadi
ferma bonni de ah bona wadi de Seydou Ngom ki mu ne papa luy faa laakara mooy demal yomal xiyam kooku nee na naa dee mu ne ma faa laakara saaga la de benn la rek foo déggee faa laakara rek miteel sama mbokk yi la mooy demal yomal xiyam laakara mooy yomal xiyam mooy alaaxira bi ñuy wax samba si feeramoon boni hayo kaw farba ndeysaan hayo kaw farba kawoyam àdduna ko niitaan ki mu ne ana Tahirou Sarr farba dañ ko convoqué le 27 Tahirou Sarr dañ ko convoqué le 28 27 ak 28 benn fan moo ci dox ñoom ñaar seen ñaari dëkk yi sorewul Horofonde Agnam kii nenam ana seen laani al gonga yéen di ngeen na neex a xeexal barki Seydina Mohamed jàkkaarloog yéen da nga ciy am mbégte gis nga ñun bi ñu sonnee ba sonn dama leen a infiltré nëbbuma ko wax naa ko ñëpp di ko dégg ñëpp xam nañ ko di dugg ci seen biir WhatsApp seen biir kii seen biir panel yi di fa indi ay yeneeni compte lu ngeen wax ma enregistré ko dugal ko sama compte bi saaga ngeen taf ngeen ma am na jour boo xamante nii maa ngi koy fàttaliku xaw ma gars yi ñu ngi koy fàttaliku comme déet ñoom ñëpp sama seen photo profil yi sama ñu ci bari bokk safrula du ma wax ñëpp mais li ci ëpp ay ñoom Sarata Jiba bari nañ man leen jëloon man Pape Ndongo def ma profil di ma saaga yu gën a ñaaw ci àdduna non du ma leen saaga de man du ma saaga fi ma garaawul di ma saaga amul lu ñu waxul fan la mooy jour bi ma mooy premier enregistrement bi ma njëkk a def bi ma defoon doomu Omar Sarr mooy jour bi mu doon wax naan moom ñoom ñoo doon infiltré waa Pastef yi di leen boole ñu leen di jàpp Sonko mooy jamaay ziar naa la princesse mu ne ma xaal pulaar rek non bàyyil ma mixé parce que am na ñuy laaj olof bi am na ñuy laaj pulaar bi mborodi o ko kawam o woni kawam Farba Seydi Ngom joom Agnam gorko mo Agnam kanko jeeyi région de Matam hakkunde Horké Diéré en Kanel en Boseya i Nabbaji Siwol Wuro Sogi mu ne Fouta rek je suis fier ak man mi tamit de yéen da ngeen a neex a xeexal wax naa ko ba tay parce que amu leen patience amu leen ko man duma leen taf problème bi mooy wallaay feere ma ko bon ni bon Dieu yaa ngi tooñ de wallaay feere ma ko boni bu nit soo jommee nga xay yoo feeram boni ni ngay def noonu la def jeew xay yoo feeram boni mais lu du dara c'est la vie nguy ko moo jaani wallahi wallahi dum de ko gongo hay sa mahi jak juma hay sa mahi Sénégal foofu nguy ko moo jaani sàcc bu kii mu ne kii sàcc bu arrogant la gis nga mbégte bi may am
heure bu ñu jàkkaarloo ak yéen ci terrain wu xeex gis nga Ousmane Sonko dafa am mayu yàlla xam nga may yàlla bi mooy lan dafa am ay nit ñoo xam ne maanaam dañoo am kàccoor tuuti dañoo am saay-saay ngeen baal ma ci kàddu bi mooy bu ñuy dóor xam nañ fa ñuy dóor muy métti te ñooñu bëgguñu sax gis Ousmane Sonko bëgguñu sax xam ka fan la nekk moom ñoom nañ ko défendre rek moo tax foofu laay jaaree wax sama grand booy Medina maa lay siyaar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax merci. kii mu ne yéen ñii di wax sàcc la lu mu leen sàccal xanaa alali réew mi li ñëpp bokk moom la ne coppet de Pape Gile sama mag nga sama grand nga ñoo bokk benn koñ Kaolack ndangaan mais combat bii grand frère nit buy xeex day xeex lu muy amee résultat sa poos moo ciy dee chaque jour ma wax la ko nit nag bu la bëggee dalay wax dëgg te yàlla tax grand xeex yi bokkuñu ñun ñiy toog ci réseaux sociaux yi di wax su sama genre gi fay ñu internet fay ñu dara yow fi nga nekk yaa ngi Afrique te yow da ngay taaba xam nga bu baax li may wax bu dee loo liggéey bu ko jëndee connexion keroog dégg naa la nga naan 1000 francs la xaw ma lan ak lan mais li ngay def da nga ci au résultat grand bi opposé baax na neex na mais yàlla xam na ne lii ngay def doo ci am résultat foofu la problème bi nekk man su may def damay def lu may amee résultat incha allahu rabbi liggéey sax boo koy def pour nga lekk la pour nga naan la pour nga bañ a yalwaani la pour nga defar boo feebaree faju dégg sa famille ci bonne condition loolu moo tax ngay liggéey mais looy def ci àddina te amoo ci résultat doo ko bàyyi man damaa gëmoon ne bi may dugg ànd ak Ousmane Sonko pour mu am résultat la te am na ko mais yow Pape Djibril Fall ban résultat la lay indil Bougane Gueye Dany ban résultat la lay indil ci àdduna musu cee nekk député du ci nekk Barthélemy Dias anamu ban résultat la lay indil ay lampam fay na dootul tàkkati ci àddina jeex na c'est fini am na kuy wax dama laa soxla temps yi nag gis naa seen PV yéen ñëpp maa ngi jël Saalum gis naa seen numéro yeeg yëpp du question de dama leen a bañ a all fima yow yaay xaritoo ak Pape Gille baax na kon baax na bo info dama lay jël rek 2 secondes après ñu tëj dégg ngeen ni ma waxoon nag sànq ngeen baal ma patriote yëpp yéen ñi def fi ay demande